àdduna bi ak lu mu jafe-jafe ak situation boo mën a doon mooy fexeel sa diggante ak sa borom mu rafet. bu la yàlla mere mukk, subhanallah. fexeel sa diggante ak sa borom li ci jiwti mooy na rafet, après sa diggante ak nit ñi. waaye tey ñu bari ci ñun da ngay gis ko naan man de alhamdulilah man moom sama diggante ak nit ñi moom rafet na, set na, du ma tooñ kenn, du ma sàcc kenn, du ma jëw kenn, du ma lekk lu ma moomul. waaye nag mu ngi def bàkkaar bu gën a rëy, mu ngi bokkaale yàlla subhanahu wa taala. yàlla mi ko bind ba nga nekkul dara, nekk sa biiru yaay, yàlla moo fa géré, subhanallah. yàlla génnee la te situation boo toll am na ko fa toll, yàlla jël ruuxam, jël bakkanam. yow yàlla dimbali la, suturaal la ba nga dem ba màgg, amaana sax nga tukki, amaana sax nga mu ngoog. waaye tey nga nekk situation fàtte yàlla, di bokkaale yàlla. yaa ngi dem ci ay njabarkat, yaa ngi dem ci ay seetkat, wala sax yaa ngi fay yónnee, yaa ngi woote. des fois soo soxlay dara ne demal ci diw mu xoolal ma ndax dama nekk ci lii, demal nga saraxel ma lii, nga laajal ma, nga dem ñu ne la na nga génnee lii, na nga sarax lii, na nga def lii. déedéet, loolu dafa xaraam. yàlla da lay mere. te nag bu àdduna bi yépp kontaanee ci yow, yàlla mere la, xamal ni perte nga. ndax léegi nga dellu ci yàlla, ñu ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. ñu suul la, ñépp dellu. ki la doon seetal, ki la doon xoolal, njabarkat bi nekkoon ak yow, subhanallah, mbooloo bi, nit ñi ñépp dellu, yow rek sa biir bàmmeel. fàttalikul guddi gu njëkk sa biir bàmmeel, soo fa yóbbaalee bokkaale, perte nga, subhanallah. safara nga jëm, mbugal bi commencé avant ngay dee ci biir bàmmeel, bés pénc mu gën a ti metti. kon bul dem ci njabarkat, bul dem ci seetkat, bul dem ci sàndikatu pettaaw. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, jàppal ñaari xadiis yi. bi ci njëkk mooy, képp ku dem ci seetkat wala njabarkat wala sàndikatu pettaaw wala ñi lay seetal, tey ñu bari dañ cee nekk, góor ak ay jigéen, famille yu bari subhanallah. déglul ñaari xadiis yi. yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na, boo demee ci ñooñu, boo jullee 40 jours yàlla soxlawu ko. deuxième xadis bu gën a doy waar, nee na soo demee ci ñooñu ñu wax la nga gëm, man ataa arrafan aw kaahinan, nee na fa saddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala muhammad. nee na buñ la waxee nga gëm, nee na weddi nga li yàlla wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam nekkatuloo jullit, génn nga ci lislaam. subhanallah. kon ñaata tey ñooy jullit Sénégal, dëgg jullit. te nag mbokk yi, ku bokkaale yàlla doo dugg aljanna, safara nga jëm. loo mës a def ci lu baax danga koy perte, te boo duggee safara doo fu mës a génn. te yàlla mere na la, yàlla rëbb na la, malaaka yi rëbb nañ la, subhanallah. kon bul dem ci njabarkat ñu lay jox ay téere na nga takk, bul takk téere. buñ la ëwal dara, bul suul dara, bul dugal sa ron lal, bul dugal sa suufu njegenaay, bul takk sa oto. wakkirlul ci yàlla, nga ñaan yàlla. loo mën a nekk, boo gisee koo xam ne njort nga ci moom ragal yàlla, nga ne ko na la ñaanal, moo xam ci telle situation na la ci ñaanal. waaye bul dem ci ñi, ndax lan? yàlla dalay mere. te nag loolu day tax mbugalu bàmmeel nga am ko boo deewaale moom. lëndëmu bàmmeel, xatuk bàmmeel, bés penc nag mooy gën a metti. nga nar a dem safara te nag doo gis yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. yàlla na ci yàlla musal. amin ya rabbi.